neex rek neex jigéen Sénégal man fatigué dama ñëwone wax ak yent Jadida ak bo gisé li ci table di lepp Jadida dañ ko défaré sel na neex na ndax ngeek li Jadida añ bi Jadida réer bi Jadida kon yeen jégg di nek seen biir kër di yaagar jaagari bëgg bëggal seen intéressé dama bëgg ngeen jënd Jadida ndax Jadida kat moy bëur bi gën ci bëur Jadida beur bi gën ci beur yow mi xew deglu ma wax la beur bi gën ci beur Jadida